ndax bërëb bii nga xam ne moom ngeen taxaw ne fi ku ne Pape Modou Fall xool ba xam ne fii am na lu mu yeyoo mu jël lépp ay matuwaayam yebal ay ndaw ñu def fi bank yi yeesalaat ko defaraat ko kon ñun dañ ko ci gërëm ci ndigal nag ci sëñ Mbaye Mané Sarr ndax ñun lu ñuy def dañ koy defee ci ndigal lii may wax itam ci ndigal sëñ Mbaye Mané Sarr la ndax lu jëm ci péncu ma la. di ñaanal Pape Modou Fall li mu bëgg sun borom dimbali ko ci ba mu am ko ndax lii nu am kat mosuñu koo am lu nit mosu na ku ne jaar na fi nag waaye teraanga ji mu nu defal kenn defaluñu ko kon nag noo ngi ñaan ci yàlla ak sëñ Mbaye Sarr borom pénc mi mu ko defal yàlla na ko jàppale ba ma li mu bëgg ci kër njaareem sun borom may ko ca muy njiglaayam di teraangaam. moom fii rek lañ am te kuñ ci jàppal ñu jël ndax fii lañu am lii dafay xawoon manqué lool demoon na ba toogaay xawoon na sooxe kon lii ñu fi indi nii rafetlu nañ ko lool barke borom Touba di ñaan kii nga xam ne moo fi def lii ñu ngi koy ñaanal ci daraje Sëñ Touba yal na ko suñu borom yëkkati ci barkeb Seexul Xadim lépp lu mu ci mébét fas ko ci yal na ko suñu borom defal ci barke Seexul Xadim. maa ngi sant Pape Modou Fall bu baax lii nga xam ne moom la def kër sëñ Mbaye Sarr bi ndax ku defal kër sëñ Mbaye Sarr mel na ni gox bi yëpp nga ko defaral kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm lii nga xam ne ban yi nga xam ne tey jii ku doxantu ba egg si man fee toog dallu waxtaan kon ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax. mu njaaram rek bëgg njaaram rek te ku bëgg njaaram ñun ñi nga xam ne ay mag la de lépp lu ñu am dana ci jàppale ndax njaaram bi nga xam ne moom la fi ne amul lu mooy moom suñ sañoon mu mel ni yeneen dëkk yi waaye nag danoo jafe woon bi ñu yàlla wonee nag ki nga xam ne ku mel ni Pape Modou Fall la. Pape Modou Fall la directeur de l'emploi moom li may njëkk a commencé mooy amuñu fayam li tax amuñu fayam mooy ni mu koy defee partout ci Sénégal di fa yóbbu ay teraangaam di defar Sénégal noonu la ñëwee aussi di defar Diourbel ni mu ko defee Màkka Loy defaree ko noonu jardin public ba defaree ko noonu aussi feneen ak feneen ay gox-goxaat noonu la ñëwee ba ci kër sëñ Mbaye Sarr gi mu yéene leen defaral leen seen banc yi nga xamante ne nii ça fait des années dafa yàqu ba nga xamante ne nii kenn mënu fee toog mu ñëw nag wàcce fi xaalis bu weex tàll ndax ku gis banc yi fi nekk yépp xam ne xaalis la waaw defaral leen ko nag te dara taxul lu dul yàlla ndax Pape Modou Fall mooy koo xamante ne nii bu dul dara it moom politique de développement lay def ba mu daree def social boobu mën naa ne duggagul sax ci politique kon ñun dañ koy sant di ko gërëm ndax lii nga gis nii képp koo xam ne ñëw nga ci ëttu Mame Mbaye Sarr bii nga def fi teraanga defaroo ko Mame Mbaye Sarr nga ko defal Serigne Touba nga ko defal mais it jeunesse bi nga xamante ni nii ñoo nekk fii ñoom nga ko defal comme que bay sawewu tànk nag te ñun kër sëñ Mbaye Sarr la ñuy tiitaroo te lépp lu ñu am it kër sëñ Mbaye Sarr moo ñu ko gënal kon Pape Modou Fall dañ koy sant di ko gërëm. bu nu yebalee ak loo fi mën di def ak loo fi mën di def njëriñ la def te li ngay yóotu yàlla na ci yàlla jot tam jig la yaa ki nga àndal. ndax ñun ñu ngi gis mu ngi def ci jàkka yi wax dëgg yàlla mi ngi def ci jardin yi mi ngi def ci fépp kon Pape Modou Fall ñun amuñu fayam li nga xam ne daal mooy fayam incha allah rabbi élection locale yi ñu jàppale ko ñu jël suñuy carte dem voteel Dame Diop mu gagné élection maire yi li nga xam ne moom lay liggéey mu gën a mën a continuer kon nag ki nga xam ne nag moom bu amee saretu mbaam di la ci yàpp bu amee avion waxaale wuñ ko kon Pape Modou Fall ñu ngi koy sant di ko gërëm ñu moom bu ñuy wax sant ma ngërëm moom fii la ñuy yendu ndax moom ba muy liggéey ba léegi yàggu fi waaye li mu fi liggéey ba léegi macha allah zéro faute. ñu am contentement nag en tant que jeune boo xam ne dama dëkk ci quartier bi xam nga gis tamit Pape Modou Fall def fi lu nice muy ban yi nga xam ne indi na ko fi voilà suñ maam yeeg suñ papa yeeg yëpp di fi toog day nekk loo xam ne dañ koy rafetlu vraiment moom nee na pare na pour defaraat jàkka ji pare na pour defaraat mag moom bi pare na tamit pour reboiser yeneen arbre ci penc bi loolu dañ koy ñaan acte boobu noonu acte bu nice la te vraiment waa Kër Sëñ beeg ñëpp sànq gis nga ñëpp apprécier nañ ko. bërëb bii ñu taxaw de man Senghor fekk na ma fii Senghor fekk na ma fi waxtu bi tembe jëm ko sëñ Modou Ablaye Sarr tàmbalee ko fi la ko sëñ Mbaye Sarr waxoon këll bi laa am loo fi def loo bëgg ma defal la ko ci ba mu ko fi defee am na lu mu bëggoon kon yow boo tàmbalee fii si ko sëñ Mbaye Sarr tàmbalee ko fi yaakaar na ne am ci yaakaar ni boo ko fi defee am nañ ci yaakaar ni li nga yóotu yàlla na ci yàlla jotale tam tal tam jig la ak ñi nga àndal.
di ko wax ne ko li mu bëgg moom moo ko xam yàlla na ko yàlla defal ndax liggéeyam yamalewu ko rek Diourbel Sénégal gépp ñoo ko war a rendre grâce Sénégal gépp ñoo ko war a sant Sénégal gépp ñoo ko war a delloo njukkal kon nag ñi ngi koy wax ne ko ñun ànd nañoo ak yow boo nee rouge ñu ne curru bu nee xonq ñu ne curru bu nee ñuul ñu ne kukk àndandoo moom ba géej gi fer waaw